alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. mbokki min haaji sunna gannaaw bañ sante yàlla di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di ziyaar di leen baalu ak bu baax di jéggalu ci li ñu xaw a gëj ci kër gi di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla na yàlla sàmm leen sàmm képp koo xamante ne mi ngi ci biir kër gi, surtout borom xam-xam yi nga xamante ne bi ñu ngi ci biir kër gi di fi wàcce ay durus di ziyaar axawaat yëpp di jël seen nuyoo di ko teg ci loxo grande dame mu jàllaleel ñu ko. tey ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu waxtaanu néegu sëy. tey ñu ñëw nag ci jigéen ñi nga xamante ne bii dañuy tere seeni boroom kër seen bopp, mooy jigéen bi nga xamante ne bii dafay tere boroom këram boppam. te tere gi ngay tere sa boroom kër sa bopp, sa bànneexu bakkan nga ci gàll, du feebar moo tax, du dara taxu lu dul sa bànneexu bakkan kese nga ci gàll ba tax ngay tere sa boroom kër sa bopp. ñoo ngi jéggul dañu amoon appel. kon yow jigéen bi nga xamante ne bi yow yaay tere sa boroom kër sa bopp, tere googu tegoo ko fenn lu dul sa bànneexu bakkan, tegoo ko fenn lu dul ne bëgg nga jënd benn tissu sa boroom kër ne la amu ko nga ne kon danga ko ciy takkal sër bi. bëgg nga am xew dem ca mu ne la xew moom mënoo coo dem nga takkal ko sa sër. soxla nga ndawtal mu ne la tey aw ma nga takkal ko ci sa sër. wala ñenn ci jigéen ñi moom ni ñuy doxalee mooy bu weer wi soree boroom kër gi jotagul xaalis fayeekoogul nga takk ci sër bi, mooy weer bi bu duggee ci la ay la 15 wala ay la 20 nga xamante ne bi day jëm fu sori nga daal di takkal boroom kër gi sër bi, fasal ko sa kanam takkal ko sa sër. boo la tegee loxo nga ne ko teggil wala mënuma ko, wala nga teg feebar boo xamante ne bii leer na la ne feebaroo, ay tappale nga lal ngir mu bañ mu tuusale fenn, nga teg ko ci sa bànneexu bakkan. xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jigéen boo xamante ne bii sa boroom kër teg na la loxo nga teggi ko, malaaka yi dinañ la da ngay fanaan ci rëbbum malaaka yi ba bët set, te boo ci deewee guddi googu safara nga jëm, yàlla nañ ci yàlla musal. ndax dama yaakaar ne jigéen ak njongeteem ci biir këram ak njeegam, lu la sa boroom kër xañ ak lu mu mënti ki doon yow waroo koo xañ sa bopp. lu la ko sa boroom kër tere ci kaw suuf ak lu mu mënti doon yow waroo koo tere sa bopp, ndax loolu bokkul ci li nga xamante ne bi moom mooy ak njigéene, waaye bokkul ci li nga xamante ne bi moom la jigéen ju baax di nekkee ci biir néegu sëyam. muy góor gi nga xamante ne bi moom moo la takk ngir bëgg a fegu, góor gi nga xamante ne bi moom moo la takk ngir ragal mooy, góor gi nga xamante ne bi moom moo la tànn ci ay biir jigéen. quartier ba nga dëkk mu tànn la fa yow andi la fa romb buntu kër yu bari, tey amul loo koy añalee, amul loo koy terelee lu dul bu la tegee loxo nga teggi ko, te teggi loxo goo ngay teggi loxoom tegoo ko lu dul li nga xamante ne bi moom mooy sa bànneexu bakkan. kon jigéen ñi def loolu nañu ragal yàlla te xam ne bépp jigéen buy def li yaa ngi ci rëbbum yàlla, te képp ku nekk ci rëbbum yàlla ba dee ci, subhanallah, borom bi dina la duma ci loolu nga xamante ne bi moom nga nekkee woon. ndax kat borom subhanahu wa ta'ala moo ne jigéen ñi toolu góor ñi lañ. borom bi moo ko wax, moo ne nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. nee na jigéen ñi seeni tool lañ, te borom kër ci toolam, ku nekk xam nga ne nit ak toolam mooy seet buntu bu ko neex mu jaaree ko fa. tey bu fekkee nit ki am na tool bi wutal na ko ñaari buntu, tey mooy xool buntu bu ko neex, tey bu ko neexee mu fëlee ci bee buntu duggee noonu, bu ko neexee mu jaaree ci beneen buntu duggee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ne jigéen ñi seeni tool lañ, yéen góor ñi xool leen buntu bu leen neex ngeen jaaree fa seeni tool. kon ñun jigéen ñi ay tool lañ, góor ñi ñooy boroom tool yi, te tool yooyu ñoom góor ñi buntu bu leen neex lañ fay jaaree. kon lu tax ngay tele sa boroom kër sa bopp? amoo ci droit. xanaa boroom kër gi bëgg laa dikkee fi nga xamante ne bi moom la bàyyi may di dikkante, su boobaa sañ nga koo tere. su boobaa sañ nga ko koo tere, ndax kenn ku nekk ci doomu aadama yi am na place boo xamante ne bii yàlla daf la ko faa placer pour nga war caa mën a séq ak sa moroom.
mais yàlla daf ñu tere ñuy dikkee suñu soxna yi ginnaaw. yow sa borom kër nag bu la bëggee dikkee ginnaaw am nga droit su boobaa nga teree ko sa bopp waaye bu la bëggee dikkee kanam nag su boobaa amoo droit mukk tere ko te bari na ci jigéen ñi tey ñoo xamante ne bii dañuy tere seeni borom kër seeni bopp mu nekk loo xamante ne bi lu yéeme la. gis nañ ci benn jigéen boo xamante ne bii tere na boppam borom këram ba dafa ber néegam borom këram ber néegam ba ay doomam yu góor yu mag di ñaxtu ci ber gi nga xamante ne bii ber na ko seen baay ngir ne baay jooju dafa mënatul baay jooju dafa amatul te lii bari na ci jigéen ñi ñoo xamante ne bi dañ koy def muy nga nekk góor mu lay mënal dépense am di mat koddaayam di mat courant bi mooy fay ndox mi mooy fay boo feebaree mu faj boo soxlaa sa soxla mu fajal la ko booy dem ci say mbokk mu jox la loo waajee boo amee doom mu ngénte la loo am ci soxla mu taxaw ci nga nekk góor googu di dund ci loolu ba bis yàlla natt ko liggéeyam yàqu wala yàlla nattoo ko wérdi wala yàlla nattoo ko mu dem retraite amatul lam daan am mënatul lam daan mën yow jigéen ji ci jamono yooyu nga war a taxaw nag gën a sëy bi ci jamono yooyu sa borom kër nekkee ci problème nga war a taxaw nag gën di togg lu neex di ko gën a jege di gën a wax ak moom wax ju neex bu tëddee ci kaw lal bi balaa mu lay cokkaas nga cokkaas ko ngir xamal ne ko man du lii moo ma bàyyi woon ci yow mais sëy bi ngir yàlla moo tax ma dugg ci du lii moo ma bàyyi woon ci yow ndax ba nga amee yaa ngi may mënal di lii moo ma bàyyi woon ci yow ndax ba nga mënee yaa ngi ma doon teral defuñu ko waaye lan la ñuy def mooy dañuy daal di nag takk seeni sër ba mu dëgër daal di daas seeni làmmiñ daal di daas seeni tànk ku tëgg ñu tullil la xew mu woote ñu wuy ji bàyyi borom kër gi kese ci biir kër gi ak ay xale wala ak ay doomam amatuñ ci moom soxla du sol lu set du lekk ba suur du naan ba màndi du dégg wax ju neex kaw lalam bu soxlaa boppam du am fu mu ko fajee nga gis ne ñenn ci ay borom kër dem nañ ba jural leen ay feebar yoo xam ne seeni soxna ñoo naj seeni bopp te ragal nañoo mooy yàlla ngir ne bëgguñu njaaloo du mooy li nga xam ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala te yàlla mayu leen luñ amee beneen soxna nga bëgg a dund ak borom kër gi ci loolu nga yaakaar ne yaa ngi ci ngóora nga yaakaar ne li ngay def fullawu na nga yaakaar ne li ngay def faydawu na nga yaakaar ne li ngay def ak jigéen gu mat gu baax dina ko def su boobaa xamal ne yaa ngi ci mbugalu borom bi subhanahu wa taala ci kaw suuf te boo deewee ci loolu te borom kër gi jéggaloo yooyu nga koy def di nga tase li nga xam ne moom mooy meru borom bi subhanahu wa taala kon jigéen ñi nañ delloo si seeni xel ci loolu ngir ne sa borom kër bi nga xamante ne moom la yàlla booleel dafa am ay wàccuwaay yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jox dafa am ay tolluwaay yoo xam ne ci yow borom bi moom moo ko jox du yow yaa ko jox comme yow ni nga amee ay wàccuwaay yow jigéen ji nga xam ne borom bi moom moo la ko wàccee kon bul ne sama borom kër gi am na benn lu ma soxla ci moom aw ma ko rek nga daal ne man naa takk sama sër su ma tëddee woon ko ginnaaw ndax lan tegoo ko lu dul sa bànneexu bakkan ndax lan tegoo ko ci lu dul lu la neex ndax lan tegoo ko lu dul ne yaag say moroom yéenay toog ca natt ba wala ca marché ba wala ca jaayukaay ba wala fu ngeen mënti daje démb dama koo laaj nangam mu lànk ma koo jox dama koo takkal sama sër mbokk yi ndax jigéen dina tiitaroo sama borom kër laaj naa ko jox ma takk sama sër xanaa bu fekkee ñi ngay waxanteel ay nit lañ sax am nañ xel sax dañ laa war a xeeb dañ laa war a yeb dañ laa war a wax sa bopp xamal ne la fii nga teg sa tànk du foofa sama borom kër laaj naa ko njëgu daal mu ne aw ma ko wala muñal ma wala weer bi sori na tey la ma daan may weer bi sori na am jigéen ñoo xam ne ci weer bi lañ ko kal ñoom bu weer bi soree rek takk nañ seeni sër danga koy gis ci ay jigéen seeni wax neexatul bu weer bi soree seeni jëf neexatul waaye bu ñu duggee ci ne weer bi la 30 dugg na la premier nga gis wax ju neex borom kër gi su wàccee ñoo koy gàttandu borom kër gi su wàccee ñoo koy may ndox borom kër gi su wàccee ñooy teg añ bi néeg bi léppay changé wax ji changé démarche yi changé booy tëdd def sa nuisette bu rafet wala sa sër bu baax ngir lan ngir ne weer bi dee na yaa ngi yaakaar li nga xam ne moom mooy weccet ci borom kër googu kon yow sëy bi lan nga ko lalee mooy intérêt sa borom kër lan ngay soxlaa di seq ak moom ci kaw la moom mooy intérêt sa borom kër lan nga koy tegalee añ bi mooy intérêt sa borom kër lan nga koy solulee mu rafet mooy intérêt yow sëy bi yëpp sa intérêt rek nga ko teg waaye saa bu weer bi solee nga delloo buum ca booy
sa rëkk set ngay maye waaye sa sol loo xamante ne bi kenn mënu laa xool su waxee nga tontu ko tontu bu gàtt bu naqari su waxee nga jànni ko añ bi doo ko jox ay say doom ñoo koy jox wala mbindaan bu fekkee am na ci kër gi wala bu ko amul saa boo ko sentiree nga koy jox amaana sax boo koy jox doo ko tàngal ndoxum naan moom mooy may boppam ndox bu fekkee du salle de bain la yor douche publique ba la am douche publique bi amul sas amul dara moom mooy may boppam ndoxu sangukaay dem sangu ji léppam moo koy defal boppam ba keroog weer di deewati nga def ne li ngay def yow jigéen ndamal jéeg la waaye loolu na la leen yaa ngi detteel sa bopp ci lan ci kàmbuk safara yaa ngi detteel sa bopp ci àdduna boo xamante ne bii dafa xóot yaa ngi detteel sa bopp ci dex goo xamante ne bii boo cay lab doo am foo jafandu gis ne yow jigéen ji sëy bii jaamu yàlla la ngir ne yow jigéen ji nga war a gëstu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bépp jigéen boo xamante ne bi sa borom kër teg na la loxo nga teggi ko rëbb li la ciy fekk nga war a gëstu xam ne yow jigéen ji borom subhanahu wa taala moo la ne jigéen ñi ay tooli góor ñi lañ nañ leen xool fu leen neexee ñu dikkee leen fa mu des fu xaraam yow tey nga taxaw nga ne dangay takk sa sër ngir benn natt boo bokk sa borom kër joxu la ko yow nga taxaw nga ne dangay takk sa sër ngir benn ensemble boo bëgg sa borom kër jox la ko ngir ne yow dangay takk sa sër ngir ne weer bi dafa sori ngir ne yow dangay takkal sa borom kër sa sër ngir ne am na xew mu tëgg nga war caa sol mbubb mu bees tàq mu ne la yoruma ko nga ne ko kon tey guddeem du neex dangay bëri ñu bëri ci jigéen ñi danga koy dégg ñu koy wax bu dee man tey guddeem du neex bu dee man tey du nàngam du wax ay wax yu ñaaw bu dee man tey rek du nàngam ngir lan danga koo laaj dara joxu la ko nga yaakaar ne moom nga koy def defoo ko sa bopp nga koy def xëy na def nga ko sax ndax ne dina toll foo xam ne munta mooy amul fu mu koy wuti jee dina metti ci moom waaye ne la leer ne deretu bopp la du mooy mboggu boroom li nga ci góob rek loolu li nga ci bay li nga ci ji rek loolu ngay góob yow jigéen ji def loolu kon nañ delloo si suñu xel yi sa boroom kër balaa mu lay cokkaas ko yow soxna si bu weer bi soree xamal ne ko lii boole wuñ maag yow ci suñu kaw bu lal laaj mbubb mu lànk wala mu të wala amu ko xamal ne ko loolu boolewu leen sëy bi danga koy sëy te yàlla tax sëy bi danga koy sëy ngir jëmmi yàlla sëy bi danga koy sëy ngir yàlla fay la ci sëy bi danga koy sëy ngir am ci àjjana sëy bi danga koy sëy ngir ëllëg si biir moom ci boppam mi ngay sëyal mu xam ne jigéen jii ma nekkal de wax dëgg yàlla daray intérêt taxul muy ànd ak man intérêt taxul muy ànd ak man ci sama kaw bu lal daray àdduna taxul muy ànd ak man ci sama kaw bu lal tey lii la jigéenu jullit war a nekkee ci biir néegu sëyam mais tey ñaata ci ay góor amoon na ci koo xamante ne bi ndeysaan da daan jàmbat loolu ba mu andiloon ko problème andil ko feebar ngir ne soxnaam da ko doon tere boppam soxna si biñ ñu ko waxee biñ demee ba laaj ko yow lan moo tax ngay tere sa borom kër sa bopp mu ne dara man maa amul di envie di séq ak moom man lay neex rek mais su ma neexul ma ne ko nag na la leer ne ni nga koy soxlaa léeg-léeg moom du ko mën su coono jàpp ko mu jox la boppam ngir satisfaire la noonu nga ko war a satisfaire kenn ku nekk ci yéen ñaar da nga war a satisfaire sa moroom parce que loolu moom mooy sëy bi loolu moom mooy li war a am lu dul ne feebar am wala ngant ñëw yow ci jigéen ci mais bu dara amul amoo droit mukk di tere sa borom kër sa bopp amoo ci benn droit ne képp ku ko def yàlla dina la rëbb képp ku ko def yaa ngi ci suuf merum yàlla képp ku ko ci def yaa ngi toroxal sa bopp waaye képp ku ko ci def na la leer ne sa àdduna di yaa ngi koy kaani te yu gone yaa ngi kaani sa àdduna ndax du caaxaan borom bi subhanahu wa taala teg ci ay aaya du caaxaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi ci ay xadiis yu leer naññi ne jigéen amul droit benn yoon tere boppam borom këram ci lu dul benn illa kon yow mi koy def fan nga ko teg ci sa bànneexu bakkan ak poñu xetum àdduna te yaakaar naa nit ki warul jël àddunaam di ko jëndee li nga xam ne moom mooy àllaaxiraam kon ñi ngi koy tënk fii lu ci jub lu ci rafet ci borom bi la lu ci dëng nag te safaanu ñu xam ne ñun ñi doomu aadama ñun ñoo matul subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh